Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons vous parler d'un chapitre important qui se pointe à l'horizon. Je veux nommer la tabaski. La tabaski, chers frères en islam, est un acte sunnah fortement recommandé par la législation islamique à celui bien entendu qui est capable de l'accomplir. C'est ce que nous dit Ibn Abi Zayd al-Qayrawani dans sa risala. Wal udhiyatu sunnatun wajibatun ala man istata'aha. Il nous dit les sacrifices désignés sous le nom de udhiya sont des actes sunnah pour celui qui peut les accomplir. Donc celui ou celle qui n'a pas les moyens en est dispensé. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala n'impose à aucune âme une charge supérieure à sa capacité. Maintenant, pour la bête à sacrifier le jour de la tabaski, cette bête doit être valide, saine et ne présentant aucun handicap. Par conséquent, 13 handicaps chez une bête ne remplissent pas, si vous voulez, les conditions d'un sacrifice. Premièrement, une bête manifestement malade. Donc, le mouton ou la chèvre que vous présentez en sacrifice le jour de la tabaski ne doit pas être malade. Deuxièmement, une bête visiblement boiteuse. Une bête qui boite ne remplit pas les conditions d'un sacrifice. Troisièmement, une bête borgne. Quatrièmement, une bête aveugle. Cinquièmement, une bête maigre. Sixièmement, une bête qui présente une bouche puante, c'est-à-dire qui a une mauvaise haleine. Cette bête ne peut pas être présentée, si vous voulez, en sacrifice. Septièmement, une bête qui est incapable de bêler. Par exemple, si c'est une mouton, si elle est incapable de bêler, ce bélier-là ne peut pas être présenté en sacrifice. Si c'est une chèvre également, s'il est incapable de chevroter, elle peut pas remplir, ou elle ne pourra pas remplir, si vous voulez, les conditions d'un sacrifice. Huitièmement, l'amputé d'une corne. Neuvièmement, l'amputé d'une oreille. Dixièmement, l'amputé d'une queue. Je rappelle que pour la queue, les oreilles et les cornes, si c'est plus du tiers qui est coupé ou amputé, c'est dans ce cas que la bête est invalide. Onzièmement, sur les handicaps, il y a une bête qui a une diarrhée, qui présente une diarrhée. Douzièmement, une bête issue, si vous voulez, d'un métissage. Père mouton, mère animal sauvage. Ce genre de bête ne remplit pas les conditions d'un sacrifice. Treizièmement, une bête qui saigne au niveau des oreilles, ou au niveau des cornes, ou au niveau même de la queue. Ce genre de bête également ne peut pas être présenté en sacrifice. Voilà, chers frères et sœurs en islam, 13 handicaps qui, une fois ressentis, n'est-ce pas, chez une bête, cette dernière ne pourra pas remplir, si vous voulez, les conditions d'un sacrifice. C'est pourquoi le prophète Muhammad alayhi salam résume, si vous voulez, les bêtes qui ne remplissent pas les conditions d'un sacrifice dans ce hadith suivant. Il nous dit arba'un la tajuzu fil udahi al-awra'u al-bayyinu awraha wal maridatu al-bayyinu maradaha
والأرجاء البين ضلعها والكثيرة التي لا تنقي يعني لا نقي فيها أي لا مخ في عظامها. Il nous dit que 4 bêtes ne remplissent pas les conditions d'un sacrifice. La bête borgne, dont le défaut est visible. La bête manifestement malade. La bête visiblement boiteuse et la bête éthique ou maigre. Donc le prophète ici nous a cité 4 handicaps seulement. Mais les oulémas ont développé beaucoup plus largement en citant donc 13 handicaps qui, une fois ressentis, n'est-ce pas, sur une bête, cette dernière ne pourra pas être présentée en sacrifice. Nous voilà au terme de notre rappel et la prochaine séance, nous allons vous parler, si vous voulez, des recommandations de la Tabaski. Chers frères et sœurs en islam, merci et à la prochaine. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su ne. incha allah dañuy ubbi benn bunt di ci leeral ci wàllu tabaski. mbokk yi xam ngeen fan yu néew incha allah nu dëgmal feet gu rëy googu di tabaski. tabaski nag atteem ci sharia sunna la boo xam ne bu war la ci képp koo xam ne attan nga ko mën nga ko. gis nga ci sharia dafa am solo lool ci jullit nga xam lan mooy farata ak lan mooy sunna. farata mooy loo xam ne boo ko bàyyee bàkkaar fekk la ca. sunna mooy loo xam ne bàkkaar du la ca fekk boo ko bàyyee waaye yool bu rëy faat na la. tabaski nag atteem nag du farata ndax bu fekkoon yàlla daf ko def muy farata sunu kaw kon boobaa nit ñi daanu sonn lool. waaye daf ko def mu nekk sunna boo xam ne dafa war ci képp koo xam ne attan nga ko. moo tax boo delloo ci risaale ibnu abi zayd al qayrawani mu ne wal udhiyatu sunnatun waajibatun ala man istataaha. mu ne tabaski de sunna la bu war ci képp koo xam ne attan nga ko mën nga ko. kon képp koo xam ne yàlla wërsëgal na la nga mën ko nga def ko yool bu rëy moo ca nekk. waaye itam lañ cey dégg mooy ku ko mënul tamit wàcc na la ndax yàlla moom wax dëgg yàlla du teg benn bakkan lu mu attanul. kon képp koo xam ne yàlla nattoo la sa loxo jotul sa ginnaaw boobaa ñàkk tabaski wax dëgg yàlla loolu bakkaar nekku ci. kon nag yenn coono yi wax dëgg yàlla dara yaru ko ci. tabaski nag lañ cay def ci jaamu yàlla mooy rey gàtt. tuur deret googu mooy jaamu yàlla gu gën a rëy goo xam ne daan ko defal yàlla ci bisu tabaski. gàtt googu nuy rey nag di ko jaamoo yàlla ci bisu tabaski moo xam xar la wala bëy bu mu ci mën a doon moo tax may wax gàtt. boo nee gàtt nag mën na nekk xar mën na nekk bëy ndax ku amul xar boobaa mën nga rey bëy. gàtt googu ngay rey nag moo xam xar la wala bëy di ko tuural yàlla deret jooju loolu dafa war a mucc ci ayib warul am benn handicap boo xam ne mi ngi ci moom. moo tax ulama yi ñu ni am na fukki gàkk ak ñett muy fukki handicap ak ñett muy 13 yoo xam ne bu nekkee ci xar mi xar moomu mënul tabaski. gàkk yooyu mooy yi ba ci njëkk mooy gàtt ga ngay rey na bañ a nekk gàtt goo xam ne dafa feebar. bu fekkee xar la wala bëy boo xam ne dafa feebar opp bu ko gis xam ne lii dafa feebar xar moom wax dëgg yàlla kenn mënu ko jëfandikoo ci wàllu tabaski. ak feebar bu ko mën a dal rek xar moomu mënul tabaski wala bëy boobu. ñaareelu gàkk gi mooy warul nekk gàtt goo xam ne dafay suux tànk yi. bu fekkee xar la wala bëy boo xam ne day suux tànkam boobaa kenn mënu ko jëfandikoo pour wàllu tabaski. ñaari tànk yëpp di suux wala benn ki tànk ya rek di suux ba ko xool xam ne lii day suux xar moom wax dëgg yàlla kenn mënu ko jëfandikoo ci wàllu tabaskiwul. ñetteel ba xar mi warul nekk xar moo xam ne wala bëy boo xam ne dafa patt. bu dee xar wala bëy boo xam ne dafa patt benn bët lay gisee bëy boobu wala xar moom itam kenn mënu ko jëfandikoo ci wàllu tabaski. ñeenteel ba mooy muy gàtt goo xam ne dafa silmaxa. fekkee xar la wala bëy boo xam ne du gis ñaari bët yépp silmaxa mënul gis boobaa tam kenn mënu ko jëfandikoo ci tabaski loolu dafa manqué. juróomeel ba muy
xar gàtt goo xam ni warul yooy warul tam ràmm mooy xar moo xam ne daal wax dëgg yàlla li xale yi naan rey mu dee reyul mu dee xam ne bokk bu ma xëy sax mu daanu ràmm lool yooyu lool xar moom itam kenn mënu ko jëfandikoo ci wàllu tabaski mbokk yi. juróom-benneel ba mooy xar ma nuy reyal yàlla ci tabaski wala bëy ba nuy reyal yàlla ci tabaski warul am feebaru gémmiñ mooy xar moo xam gàtt goo xam ne gémmiñ gi dafay xeeñ dafa am mauvaise haleine loolu tamit kenn mënu ko jëfandikoo ci wàllu tabaski ndax ab feebar la. juróom-ñaareel ba ci gàtt yi nga xam ne kenn waru koo rey ci tabaski mooy gàtt goo xam ne mënul yuuxu bu dee xar mënul wax mbee bu dee bëy itam mënul yuuxoo ni bëy di yuuxoo mooy si gàttal daal gàtt goo xam ne dafa muuma gàtt gu nu mel kenn mënu ko jëfandikoo ci wàllu tabaski. moo tax képp kuy jënd xar handicap yi yépp war nga ci bàyyi xel bu baax a baax ndax lépp looy defal sacrifice ngir yàlla tax di ko tuural deret ngir yàlla loola war na nekk loo xam ne lu mucc la ci ayib. juróom-ñetteel bi gàtt goo xam ni nopp bi ci boppam dafa kët amul nopp gàtt goo kenn mënu ko jëfandikoo ci wàllu tabaski wala sax lu ëpp ca ceer ba dafa dañ gàtt goo kenn mënu ko jëfandikoo pour wàllu tabaski. juróom-ñeenteel bi gàtt goo xam ni nopp yi ci boppam dafa kët amul nopp kenn mënu ko jëfandikoo ci tabaski wala sax lu ëpp ca ceeru nopp yee dafa dañ kenn mënu ko jëfandikoo ci tabaski. fukkeel baak benn muy 11e bi gàtt goo xam ne geen nga ca boppam moo kët amul geen gàtt goo kenn mënu ko jëfandikoo pour tabaski wala sax lu ëpp ca ceeru geen nga dem kenn mënu ko jëfandikoo ci tabaski. kon ñett yii ma wax muy béjjën bi di nopp yi di geen nga bu fa nekkulee rek xam ni gàtt ga daf ko ñàkk gàtt goo kenn mënu ko tabaski wala lu ëpp ca ceeru loola dañ kenn mënu ko tabaski wala sax bu fekkee nopp bi ci boppam wala geen gi ci boppam dafa xotteeku wala mu xar wala mu bët xar yooyu itam dañ ko sip ci wàllu tabaski. fukkeel baak benn muy xar moo xam ne dafa am jàngoro jaare mooy biir bi dafay daw di sotteeku rek gàtt gu nu mel tamit kenn mënu ko jëfandikoo pour tabaski. fukkeel baak ñaar muy 12e ba muy gàtt goo xam ni dafa sosoo ci wàllu métissage lu mel na gàtt gi papa ji xar la waaye yaay ji beneen mala la boo xam ni animal sauvage la lu mel na yaay ji nekk leneen loo xam ni këkk tëbu daal nekk na rabu àll boo xam ne xëy na islaam gërëmul sax lekkam. kon daal ci gàttal bu fekkee xar mi dafa sosoo ci métissage ci xar ak leneen wala ci bëy ak leneen loo xam ne gàtt la goo xam ne kenn du ko lekk boobaa kenn mënu ko jëfandikoo ci wàllu tabaski. ba ca mujj muy fukkeel baak ñett gàtt gi ci boppam warul di nacc ci nopp ya warul di nàkk tamit ca béjjén ya warul di nàkk tamit ca geen ga. bu fekkee nopp yaa nga fa béjjén yaa nga fa geen gaa nga fa waaye dafay nàcc ci wàllu woowu nàcc yu am doole yooyu tamit kenn mënu ko jëfandikoo ci wàllu tabaski. kon yii yu jar di bàyyi xel la moo tax ngis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ba daana ko dafa tënk rek moo tax bu tënkee nag ulama yi nag nooy gën a leeral tas xadis bi. xadis ba moom ba mu ñëwee dafa indi ñeent rek mu ne arbaun la tajuuzu fi l udaahi al awraau al bayinu awruha wal maridatu al bayinu maradaha wal arja allati al bayinu diluha wal kasiratu allati la tunaqi yaani la naqiya fiha ay la muqa fi idaamiha. yonent bi moom dafa indi rek ñeent tënk ko mu ne ñeenti xare ngi nii ñeenti gàtt ngi ne yoo xam ne mënul tabaski. gàtt goo xam ne dafa pat bu ko gis xam ne li dafa pat gàtt goo xam ne dafa feebar gàtt goo xam ne dafa sóox di laggi ak gàtt goo xam ne dafa ràmm dafa yooy mu ne yii kenn mënu ko tabaski. moom dafa dënk xadis bi rek waaye ulama yi noo leeral gën a indi xóotal indi fukki gàkk yi ak ñett yoo xam ne bu nekkee ci xar mi wax dëgg yàlla xar moom kenn mënu ko jëfandikoo ngir tabaski. kon nag ñi nga xam ne noo ngi jënd xar di ko waajal
képp ku ci bëgg tabaski moo xam xar la wala bëy na nga xool handicap yi nga xam ne lim nañ ko bu ca nekkee xar moom mënul tabaski incha allah yal na yàlla may dégg ak topp bu ko defee beneen jotaay di ñëw nag nu wax leen recommandation yi nga xam ne moo nekk ci tabaski ci boppam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.